أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين ورضي الله عن ساداتنا الصوفية وعن جميع خلفائهم في طريقتهم نفعنا الله بهم واحصرنا في زمرتهم وعدنا في جماعتهم. mbokki akademiyatu tasawufil islami assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. niñ ko aadawoo ci alxamis bu jot ngeen ànd ceeg seen mbokkum daara Xaaji Malick Mbaye Bolle ci sunu téere bi di qawaacidu tasawuf Ahmad Zarruq liggéey ko dellusiwaat nañ ci insha allahu taala fas yéene ci jël sunu darsu tey ngi taxawoon ak yéen ci defal leen at taarif bil muallifi bi maana jàngale len nag ci jaar-jaari ki doon liggéey téere bi kan la, jaar-jaaram ci wàllu juddoom, wàllu njàngam, ay taalifam, waaye itam ba agsi woon ci génnuk àddinaam foofee lañu tegoon sunu baram ne woon nañ de mi ngi génn àddina 18 safar tolloog juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tolloo woon ak 1493 ci juddug yonent yàlla Isa, waaye itam boobu ay atam tollu ci juróom fukk ak ñeent 54 ans mooy dundam. bala ñoo dugg ci mawduul kitaab te muy téere bi li ko tax a jóg dëgg dañ fi porox ndoll rek wax lëf ci li nga xam ni bàyyi na ko fi bi mu génnee àddina ñu di ko wax tarika, loo xam ni bàyyi na ko fi ci alal waaye ñoo xam ni bàyyi na leen fi ci ay njaboot. imaam Abul Abbas Ahmad Zarruq fekk nañ ci téere bu ñu wax Rihla al-Ayashiya ko liggéey mooy Abdullah ibn Muhammad al-Ayashi. téereem boobu nettali na fa ni mës na yem ci këyit woo xam ni dañ caa def Ahmad Zarruq mi bim faatoo lan la fi bàyyi ci alal waaye ñan la fi bàyyi comme njaboot. mu jël këyit gi nañ ko fa bindee mu toxal mbind ma indi ko ci téereem boobu di Rihlatul Ayashi. wax na fa ni Ahmad Zarruq bi muy génn àddina bàyyi na fi ñaari soxna, bàyyi na fi ñeenti doom yu góor yoo xam ni kenn ku ci nekk Muhammad la lu tudde, seeni dàkkantal rek lañu wuute woon waaye ñoom ñëpp Muhammad la leen tudde woon ndax cofeelam ci sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. waaye bàyyi na fi itam benn doom bu jigéen boo xam ne Aisha la tuddoon. kon bàyyi na fi juróomi doom, ñeenti ñu góor lañu, kenn ki jigéen la ak ñaari soxna. mu wax ni Ahmad Zarruq mi lim fi bàyyi ci alal nag moom dafay tolloog nisfu faras, wa kaanat sharika ma al ghayr. nisfu faras buñ ko waxaan mooy koo xam ne lim fi bàyyiwu fi sax fas wu mu moom, du mbaam mu mu moom, du xar wu mu moom, du bëy, waaye fas la woo xam ne moo keneen a ko bokkoon, mu moom genn wàll gi, keneen moom genn wàll gi, loolay nisfu faras. amoon na ca seeni aada, amoon na ca seeni doxalin, boo bëggee aw fas te amoo njëgu jënd fas wi lépp moom ko, keneen ni yow amul njëgu jënd fas wi lépp moom ko, ngeen boole seen ñaari njëg yooyu jënd fas wi, kii moom ko altine, kii moom ko talaata, bu xëyalee kii tey bu ëllëgee mu xëyal kee,
loolu mooy nisfu faras. amoon na loolu ci alal jum fi bàyyi. waaye bàyyi woon na fi itam lu ñuy tuddee burnus, benn yére boo xam ni mënees na ko tuddee jàllaabe ci nun, ndax yére bi dañ koy ñaw mu amee forme day ànd ak mbaxanaam. defe naa ni boo ko firee jàllaabe dana gën a neex a xam. amoon na ko moom Ahmad Zarruq, bàyyi na ko fi comme luñ mën a donn ci moom. waaye bàyyi woon na fi itam benn manto boo xam ni moom itam manto bu mag la woon, mu daan ko sol lu bare bare. bu mosaana sol jàllaabe bi dugal ci bopp bi, jël manto bi teg ci kaw jàllaabe bi, mooy jubba, mooy manto. mu ni amoon na itam beneen yére boo xam ni bokkut ak ñaari yi, su boobaa kon ñetti yére la fi bàyyi. waaye amoon na itam kurus goo xam ni mi ngi ko jëlee woon ci sëriñam bu ñuy wax alxadrami, déggoon ngeen ko ci sëriñam yi. bokk na ci alal jim fi bàyyi. waaye itam bàyyi na fi fukki téere ak ñeent ak kunnaasam bi nga xam ni li ëpp ci ay lawraadam ca la ko defoon, ay lasraaram ca la ko defoon. fukki téere ak ñeent ñi ngi wax ñoom boroom xam-xami luxa yi naan sifru dana firi benn téere waaye bu rëy, waaye dana firi itam ay téere yu ñu boole ràngale ci bërëb tuddee ko kàggu, dañ ko wax itam sifru. waaye bu ne arbaata asra sifran mën na tekki xëy na fukki téere yu mag ak ñeent la amoon yum fi bàyyi yuñ mën a donn ci moom, buñ ko boolee konnaasam bi nga xam ne ca la daan def ay lawraadam ak i lazkaaram. mbokk yi, Ahmad Zarruq a ngi nii ak li mu liggéeyal diine ak li mu jàngale ci tasawuf. xool leen ko dundam gi ak ni mu toll ak lim ci réalisé. lii la fi bàyyi: genn wàllu fas ak benn jàllaabeeg benn manto ak beneen yére boo xam ne xëy na yére bu woyof la woon, ak kurus gëm daan jaamoo yàlla ak ay téere. Ahmad al Ayashi wala boog Muhammad al Ayashi bam nettalee lii ba noppi dane fa haza huwa tasawuful xaqiqi. kii nag dundam gii ak faatoom gii, kii comportement bi mu amee woon dëgg nag lii mooy tasawuf dëgg lii mooy tasawuf. lanay tasawuf? zuhdun fi talabi dunya, dëddu léppi àddina. bu ko neexoon bàyyi fi ay milliards, bu ko neexoon bàyyi fi ay tata, bu ko neexoon bàyyi fi lu ne ci alal, ci ay jur, ci ay tool, waaye xoolal lim fi bàyyi lépp ngi nii. ndax lan? dund at tasawuf alxaqiqi, te muy dëddu léppi àddina, sa yitte yépp nga def ko ci liggéeyal sa ëllëg muy alaxira. mu teg ci ni fa ida kaana muqaddamu hadihi tariqa ad-Zarruqiya, bu fekkee ne tariqa boobu ñuy tuddee Zarruqiya, ka ko sos, ka ko créé nii la meloon, nii la doon dundee. fa ma ala atbaa'ihi illa an yaxzu xazuhu, lan moo war ay taalibeem yi nga xam ni askanoo nañu ci tarixam, ana lan moo leen war lu dul roy ko, aw ca ay tànkam. wa yasiiru fi rikaabihi, wa illa buñ deful nii rek kaanoo muxaalifiina li tarixatihi, wuute nañu ak njàngaleem, wuute nañu ak yaram, wuute nañu ak tarixam. ndax moom tasawuf alxaqiqi la doon dund, moom la doon doxe, moom la doon waxe ba gis ngeen bi mu faatoo xam ngeen ni bàyyiwu fi lenn ci alal lu nuy joxoñ lu dul ay yére, ay manto, ay jàllaabe, ay kurus, ay téere. mu ni kii fa hada huwa tasawuful xaqiqi, lim doon dund bii mooy tasawuf bi nga xam ni kuy dund ak tasawuf bëgg dund xaqiqi ba, muy tasawuful islaami ba, muy tasawuf bi nga xam ne mucc na ci njaxas, mucc na ci raxe, mucc na ci tuddoo ko rek waaye dundoo woo ko, loolu Ahmad Zarruq muccoon na ca. mbokk yi, loolu tarikaam la, mooy lim fi bàyyi. mawduul kitaab bi mooy téere bi ban thème la bëgg a traité, insha allahu rabbi lañ bëgg a indi, daal di daaneel ba dellusiwaat ci beneen jamono. mawduul kitaab bi buñ ko waxee mooy téere bi ban thème la bëgg a traité.
qawaacidu tasawuf laqad ixtawa alkitaabu ala nasaixa muhimma ay laabire yu am njariñ ci ku bëgg dund tasawuf téere bi ëmb na ko fas yéene koo traiteel képp koo xam ni ab suufi nga. boroom téere bi njariñ lim def ci téere bi dafa liggéeyoon ab téere avant bu tudd iddatul muridi sadiq jàngale ca lu bare ci nu ab taalibe di mel ngir ak taalibeem dëggu ngir mu door mën jariñu ca ka muy tuddee sëriñam. mu wëlbati ko defar téere bi tuddee ko qawaacidu tasawuf jàngale ci lii ñuy tuddee tasawuf mooy lan, lii ñu tuddee li dox ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi mooy lan, waaye mu leeral ci ana lan muy dëgg tasawuf, waaye turam wi sax fan la xare, lu tax ñu tuddee ko tasawuf, turam wi fan la jóge. waaw luy sababu ñu bàyyi fi tur yi arab am yépp tuddee ko at tasawuf, luy sabab sa dina ko leeral ci biir téere. dana la wax itam relation bu mu am ak yeneen xeeti xam-xam yi, lu mel ne fiqh, lu mel ne usulul fiqh, lu mel ne ilmul kalam. benn bu nekk ci ñoom am na lu ko lié ak tasawuf. danaa la ko leeralal ci biir thème bii ma fas yéene traité ci biir téere bii di qawaacidu tasawuf. mu dellu ni la xam nga tasawuf lañ koy doye du moom tasawuf du mbub mi ngay sol, waaye boo ko solee nan ngay mel, boo ko solee fan ngay dem, boo ko solee luy uti. loolu dëgg mooy njariñ li, waaye rek du tuddoo tur wi, du rek ni man ab suufi la doona goo ki taxoon ñuy wax, waaye ki tax ñuy wax mooy ki sol mbub mi dëgmal fa ñu bëggoon mu dëgmal fa ba àgg fa fas yéene faa jël lañ bëggoon mu jël ko jariñoo ko. li anna tasawufa faidatuhu maa xusida lahu, dañ ciy jaar rek ngir am lu nuy wuti. mu ni moom xam-xam la gaa des koy jàng, waaye pour melal la ko noonu xam-xamu fiqhu mel pour yewenal sa wàllu jëf yi ngay jëf mu tudd jaamu yàlla, julli gi, koor gi, azakal gi, aj màkk gi. fiq ni la lii moo ciy farata, lii moo ciy sunna, lii dañ ko ciy sib, lii da koy yàq. fiq la koy leeralal. xam-xamu naxwu di ñoŋal sab làmmiñ ba nga mën a làkk arab bu set wecc, mën koo liir mu set wecc, nga mën koo déglu ci ku koy wax mu set wecc. noonu itam la tasawuf mi mel ak sa jëf ji ngay jëf bu melee ni yàlla bëgg, ndax fiq traiteel na la ko ba pare. tasawuf moo lay yar ba nga def ko mu mucc ci ngistal, te jëf jooju ngay jëf mu mucc ci ngistal mooy sa premier fondement bi nga xam ni moo lay yóbbu ci ragal yàlla. te ragal yàlla googu la yàlla ni woon bu ngeen jàngee téere yi, la cay ay digle ngeen def ca la ngeen man, la cay ay tere ngeen bàyyi lépp, ragal ngeen ma. bu ngeen ma ragalee nag dinaa leen jàngal loo xam ni fekkoo leen ko woon ci téere yi. moo tax ab suufi yu piir ki koy dund ba àgg fii dana bare lool bu ko waxee ki yem ci téere yi rek du ko mën a dégg parce que foofa muy waxee da ngay jaamu yàlla ba àgg fa yàlla xamal la ko. boo ko waxee ki fa àggagul mënu koo dégg bu ca booleeg xol boo xam ni jubluwu la, mën na la sax a mujj adressé feneen foo dëkkul woon. moo tax moom xam-xam la boo xam ni dañ koy jàng dund ko ngir mu yewenal sa biir
sab xol sell sa jaamu yàlla itam mucc ci ngistal mu ni kon fa huwa laysa ka baqil fununi fil iktisab bokkul ak yeneen xam-xam yi comme niñ koy jàngee jàngal mubtada jàngal la xabar jàngal la fa'il jàngal la maf'ul dégg nga jàngal la farata jàngal la sunna jàngal la mandóob jàngal la makruh jàngal la xaram jàngal la mubaax yooyu d'accord baax nanu waaye bii moom xam-xam bi wa innama huwa xaalun comportement la boo xam ni yaisuhul mutasawifu itlaqan tasawif bi te mooy ki bëgg a dund façon bii may jàngale comportement yi may jàngale li ma koy jàngale da koy dund waaye du ko tuddoo rek ni man ab suufi laa rek déedéet danga koy dund ay jikko la yuñ lay wax nga di ko dund min fahmin xaas lépp luñ la jàngal fiq jàngale woon na ko ilmu tawxid jàngaloon na la ko mais boo ñëwee fii ci biir équipe bu waa ahlu tasawuf lenn lu ci nekk dañ la ko jàngalaat façon jàngal boo xam ni danga xam ni lii fii rek la am daa ko mën a dégg-dégg goo xam ni fii rek nga koy déggee waaye daa ko mën a jëfe-jëfe goo xam ni fii rek nga ko mën a jëfee loolu bu téere bi continuer dina leen gën a leer incha allahu taala li ñu amoon ci minute mat na nañu teg fii sunu baaraam ba dellu siwaat gën ko yaatal incha allahu rabbi ñu yem foofu ba alxamis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu